waaw problème bi ginnaaw mu leen nuyoo maa ngi leen sant leen gërëm maa ngi dëkk fii ñàgg Lac Rose dëgg la li may wax nii bu doon ñàgg tey ñu bëri mën nañ maa seere man sama waa kër amul dem fenn amul def dara maa ngi ñoom benn lañu lu ma liggéey jox leen topp ma leen dara ku ci am def it ma xam ne rek am nga def nga ma jàppale loolu soo amul ma xam ne amoo waaye moom sa suma ko dara li andi problème bi nag dafa am benn bis mu xëy ne ma papa damaa bëgg a liggéey. kon sa doom nga amal problème. waaw sama doom bu jigéen sama taaw bu jigéen. ma ne ko mu ne ma ne ko yow de boo liggéeyee man ba tey foo xëy ñaari fan ñett nga bàyyi te nga toog jàppale sa yaay mu tëg mu dem Kër Massar dafa ñetti weer ñi bi andiwul dara benn xaritam bu jigéen ñu wax ma ko ma ne ko te nga bàyyi ndey mu toog fi dimbali mu ne ma billaay ba fay baal ma ko rek dina liggéey ñu dem mu am fa ñetti weer ñëw andiwul dara ci la lonkanteeg waa ji. ma lonkanteeg foofu benn waay ngoro waa ji nag nee na ma jaxaaw la juddoo Touba la dëkk mook yaayam ak kii xam nga bëgguma egg ci yéen yi waaw jaxaaw siin waaw jaxaaw siin fee siin waaw ma ne ko nag léegi pape bi mu ñëwee dama ko ne man kii toll na foo xam ne su loo àndee ne dafa bëgg ngeen sëy du ma laaj sax guro waaye booba am na lu ne ci biir te ñun xamuñ ko woon te ñun ay siin lañu séeréer siin lañ du ma egg ci yéen yi waaye biñ ñëwee ba dara tuuti lu dul nga ni ci biir dafa am lu ci laxasu lan la waaw xam nga ñun mun naa wax ne ñun ay gër lañu waaw te suñ cosaan ci dal samay maam bi ci samay maamaat musuma gis kenn ku mu sëy feneen bokkul ci suñu famille boobu léegi nag kon na nga bëgg a may sa doom sa xeet daal kay wala ma may ko koo xam ne boobu bu ëllëgee du am benn problème parce que comme ñun ci suñ bopp dañ ni am na xeet yoo xam ne ñun duñ leen may am na ñoo xam ne ñun duñ leen ñaan jabar loolu ci seen cosaan la yéen cosaan la te loolu mu ngi ci biir te it su fekkee mun naa ko leeral ma leeral rek benn la waaw parce que man gër la sama doom ji jabar sama yaayam gër la kenn àndu ci famille bi te waa ji nee na moom papaam nee na moom gër la njaay la sant mu ngi jaay fii ay daal poste Caaroy waaye yaayam géwél la mu ne ko man de damaa déggoon ñu ne géwél gu baax du ñaan géer jabar géer gu baax du ñaan géwél jabar mu ne ko damaa mu nga ànd ak say mbokk ma ne gis nga su ma ko defoon dinaa dogoog samay mbokk te doo ma ko jaral donc yow amoo ci problème mais sa mbokk sa xeet nga ragal ñu beddi la yow tamit ak sa njaboot kon fee lañ may sànni gis nga bañ nañ ko buñ xewlee sax suñ ñëwee suñu àndee ndab te am ci jabar sax dañ laa leen toog leen foofu dañ leen dimbale waaye kii kon day mel ni man damaa jógee foofu ñëw Dakar gi rek daal sañ sama xeet lii mooy sama problème léegi dem naa gendarmerie ñàgg su doon foofu laa taxaw tey commandant bi waxtaan naa ak moom ñaari yoon mu ne ma bu fi ñëwati parce que fii ñun comme am na 18 ans mënatuñ ci dara léegi demal nga seet noo ko def mbaa nga génnee ko mu dem léegi moom xale bi dafa nangul bàyyi waa ji tamit nangul bàyyi xale bi kon ñu ngi ngoroo ba tey ñu ngi bés ni ki tey xale bi amul lu ma ko woon ma ne ko nag léegi comme jullit laa balaa ma fay jógee di def yeneen pexe tële naa gendarmerie tële nañ comme ni ma ko mën a wax yéen a ci des ginnaaw yàlla ngeen defal ma ci solution laay wër su tëye nag ba të mu wóor ma ne nag def naa li ma war a def yëpp am na ren fu ma mën a jaari parce que waaw ak mais yow kon jaral na la lu nekk pour ñoom ñaar ñu tàqali ma jaral lu ne billaahi démb la sama jabar ma ne ko man fan yi lekku ma mu ne ma ne ko man soxlawu ma dara li ma liggéey kas néew ren dinaa ko passé ba mu jeex tàkk ba ma didali leen te luñ ci gis nag ëllëg nañ xam ne ñoom la waaye bala ma fa egg nag dinaa jooytu ndax mun naa amit man bëggumaa loor doomu jaambur mun naa am li may wax ni papaam yégu ko wala yaayam yégu ko ndax xëy na buñ ko yégoon du leen jàll yenn yi te man doxkat laa te xam naa fu ne te bu doon ñàgg tey asalem nga toog nii di wax may wax nii dinañ la woo léegi ne la kat mantulaay kii kat li may wax dëgg la parce que lu mu gàtt-gàtt am na ñu fay ñëw billaahi di ma tawat seedi bopp ma di ko faj te asalem ñàgg laa dëkk jóge fa am kër Lac Rose man su ma nekkul ci sama jur yi maa ngi sama biir kër maa ngi waxtaan ak sama soxna donc yow da nga bëgg rek mu bàyyi ko nga may ko sa mbokk rek man même bu dee jàmbur sax te muy giir goo xam ne rek mën naa seeg moom rek man jaral na ma rek ma may ko laajuma ko dara waaye comme lii rax na ci biir wax dëgg yàlla moom gënal ma waa ji moom jabar la bëgg wala lan moom jabar la bëgg wala waxul sérieux daal jabar la bëgg tey mu wax lii moo woowee téléphone mun nay wax fii ba daanaka da ngay mujj Christa du jeexal wax ji du jeex lu ne wax naa ko mu ne ma këram la màggale daaw Touba këram la defee nii këram ma ne ko nekk ci yow yaa ko ci def man nag samay doom man maa leen artu ndax am na ay ponkal yu ko ëpp doole waaye dama leen ne bu leen ko def dara waaye bu kenn ki rek mun na ko téye def ko loo xam ne tey te xam nga loolu amul njëriñ. mais waa ji moom mi ngi ñëw sa kër est-ce que. ñëw na fa benn yoon ñëwaat na fa ma arrêté ko ñetteelu yoon bi la fa gëje waaye léegi du ñëw de woo ndaw si rek ñoom ñaar daal ñoo xam ne ñu jokkalante. donc yow sa doom mooy fekki ji. wala waa ji fekki ko ñu daje ji bërëb rek. waaye waa ji daal man damaa bëggoon ni ma téye sama doom ay parents bu ñu ko yëgoon ñu téye ko noonu rek man daal diggante bi laa soxla wut. waaw ci gàttal daal dama bëggoon daal nga jàpp ci nag xam naa ne yéen ay xaw ma naan solution waaye bu ngeen ko defee ba mu sotti wax dëgg yàlla dinaa leen sant gërëm leen.